Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم سد لساني نوير جناني سفير أماني وسد برائي jërëjëf Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba waaye jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi safoo seen télévision Touba Allemagne TV bu ngeen gisee te nag xamante ne bu ngeen ñu gisee xam ne ñëwal nañu leen fii comme na ko seen télévision Touba Allemagne TV daan defee ci waxtu wu ne ak ci bisu xew-xew yu diine yu ci ne tey ji seen télévision Touba Allemagne TV ñëwal na leen ci Kees benn dëkk ñaari gaar fi nga xamante ni mooy bërëbu Cheikh Abdoulahi Yaqin haza minallah wa haza ilallah di ñaanal soxna Saybata am di sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ñu ñëw ci bis bi nga xamante ni ñu ngi ci fàttaliku di ñaanal jàmbaar jooju nga xamante ni moo àndoon ak maam Cheikh Ibra liggéey bu yaatu boobu du ñaan sa borom yokk ay leeram te taas ci barkeem tey jii ñu fi dajaloo di ko fàttaliku jëmmum ju mag jooju muy Cheikh Abdoulahi Yaqin ñu fii nag seen télévision Touba Allemagne TV ñëwoon fi ñëw jël si leen lépp loo xamante ni xewoon na fi mbaa xew na fi fii ci bis bi nga xamante ni ci la ñuy fàttaliku Cheikh Abdoulahi Yaqin maa ànd ceeg sama caméraman Seydina Jibril kon ñu ngi leen di ziare bu baax a baax di la wax rek da ngeen ñu topp incha allahu rabbi te fexe partager vidéo yi te fexe abonné ci seen télévision Touba Allemagne TV ndax yëngoom ak dalam lii rek la yaatal liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi ba mu daj kapp àdduna kon ni may def rek mooy ñu ànd ak sama caméraman Seydina Jibril ñu yaatal leen mbaa wanale leen ak lenn li nga xamante ni xew na fii ci bis bi kon ni may def rek mooy damay ànd ak sama caméra Seydina Jibril jërë ngeen jëf. maam Cheikh Ibrahima Fall ba ci jumaay njaareem ji tey fii mu nekk keroog bañ koy sëkk ndox mi di ko yàq Cheikh Ibrahima moom la ko sant mu def ko ba mu ko liggéeyee ba noppi ci diggu noor dafa ñaan yàlla asamaan si taw ba mu tawee ba noppi it mu barab yañ sëkkoon yëpp ñu ràmbale ko ba na ko Cheikh Ibrahima bëggee woon mu amee ko noonu ñu door faa taxawal jumaay njaareem ji Serigne Fallou Mbacke jóge na Touba ñëw siyaar si ko mu ne ko lan moo doonoon say tànk mu ne ko siyaar si la ngir yàlla te xam ne war na ko yàlla bind njaboot sëñ Touba gi ñu bëri ñëw nañ fi gàmmu nañ ba noppi Serigne Touba yabal doomam ji ñuy wax Soxna Aminta Naar ak ñenn ci taalibe yi ne dem leen siyaare ji Abdoulaye Yaqin Thiès maam Cheikh Fall yabal fanweeri góor ak juróom-ñett ne leen dem leen siyaare ji si Abdoulaye Yaqin Thiès ñu doxee leen njaareem ba Thiès sa kenn bu mu sol daal te ñooñu tey ji ñoo nga ca bàq yi tëdd ñoo di ay saxaabaam kon jëmm la joo xamante ni ci biir yoonu murid la nekk ci biir Cheikh Ibrahima Fall waaye bu yàlla dogalee nag mu woote bis mu mel ni nga xamante ni bis bi laytaayam du lenn lu dul yàlla suñu borom gannaaw bi fi sëñ Touba ak Cheikh Rafal jugee mu xamal ko ne ko am na balaa boom war naa wàcc te bu wàccee képp ku mu dal sa kaw doo mucc moom ci la ñaan sunu borom dékku balaa bi
yàlla teg ko ci sart yam koy teg waaw yàlla teg ko sart yam koy teg mu daal di jël juróom-benn ci saxaabaam ne leen yéenay yend ci man juróom-benn yéenay fanaan ci man nga xamante ne keroog bi nattu bi taree ba tar dem na ba laal bi mu tëdd sax boo xoolee doo xam ni jëmm a ngi fi tëdd lu dul kàddoom nga ngay dégg rek bu ne subhanallah fu waay toll di dégg baat ba di riir ñu xam ne ku tedd ko ngi ci kaw suuf ba tey keroog ba nga xamante ne nattu bi mat na ka njëkk a dajeeg moom dafa daw duggaat ci biir ndax xamee wuñ ko melokaan woowu ci biir sunu borom delloo ko melowoon ko xamee woon mu ni nag dékku naa nattu bi waaye bis baa ngi noonu fu mu ñëwatee na ngeen ko def mu seenu màggal moo waral bisub tey bi kon war na ci képp koo xamante ni mbindeef nga lala musaloon ca loolu muy jëmmi ko tedd ki di Muhammadu Rasulullah Mahdi Abdoulaye Yaqin bisam bu ñëwee lépp loo defoon war nga ko bàyyi lépp loola jàppoon war nga ko bàyyi loola jàppil war na laa baax nga ñëw wuy si ko ànd ko soxna Saybata mii di xalifaam ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi di ko ñaanal it soxna Salman mi nga xamante ni rak la ci moom di ñaan suñu borom yàggal leen te dool leen ak wér waaye di ñaanal suñu bunt ci Serigne Touba ak Cheikh Rafal mu Cheikh Seydina Ali ñi ngi Mourid Sadikh mu sëñ Cheikh Ndigal Sène mu Cheikh Ismaïla Diouf moom it mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye di ko ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu dund télé bi fépp fu ngeen bëgg mu àgg fa rek yàlla na ko wees si doole Serigne Touba ak Cheikh barki borom barab bi jërë ngeen jëf salaamaaleykum. ci moom laa jëkk a topp lu ma liggéey jox ko di ko siyaare bu màggalam ñëwee lu ma ci war a def ma def ko ci soxna Saybata toog ma wëlbati ko ci moom mi ngi nii weddi gis bokku ci mu seexal ma ñaari yoon yaa ngi may dégg ma bokk nag ci bëkk néeg yu mag yi ànd ak moom yéen waa rajo bii nag liñ leen di ñaanal Touba Allemagne yal na yàlla guddal seenu fan Touba Allemagne yal na yàlla guddal seenu fan li ngeen bëgg ci lii bés bii yal na leen ko yàlla defal ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall barki sëñ Fallou barki sëñ Fallou barki sëñ Fallou yal na leen yàlla may fan wu gudd ànd ak wér laq leen fa yàq yëgul defal leen lu kawe seen njort lu ngeen mën fii ren bu déwénee yal na ngeen mën ko ëpp te yàlla may leen wér ak wér le may ko mbooloo mu jëm taal leen barki sëñ Fall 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 juróom-yaari sëñ Fall ca kaw ca kanam. kon bu ko defee mbokk taalibe bi ba tey ñu ngi ko waxoon ñu ngi fii ci bis bi ku ne xam ne bisub màggalu bisub bi ñuy fàttaliku Cheikh Abdoulaye Yaqin nga gis mbokki taalibe yi góor yàlla yi ñu ngi fii ci bernde yi waaye rawatina ci yi nga xamante ni mënta ñàkk ci jotaay murit muy Café Touba góor yàlla yi nga xamante ni boo leen gisee sa xel day dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall waaye itam day dem ci Cheikh Abdoulahi mi nga xamante ni moom mooy borom bis bi ñu fekk fi jëwriñ Serigne Abdou Faye ñu ngi koy ziare bu baax a baax di ko ziare di ko ndokkeel ci bis bi ñu ngi leen delloo ziar bu baax asalaamaaleykum mbokku taalibe ñu ngi leen ziar bu baax ba yéen ci jàmm ba ñu ziar bu baax a baax waaw bis bi de dañu fee teew ngir liggéeyal Serigne Mame Abdoulaye Yaqin waaw bi mooy suñu 3e année ñu ko fii def waaw te sàkkuñ si leen loolu ngërëmam waaw te yal na ci leen teg ak ngërëmam barke Mame Cheikh Fall baax na jërëjëf taw macha allah góor yàlla daa mel ni gars yi ñu ngi ci bis bi taxawal nañ ko ci café gi daa mel ni nii ngeen ko nar a fanaanoo dundal bis bi ci café gi waaw bis bi daal nii lañ ko nar a jàppoo rek daanaka moom lépp daal ay tawfeex Serigne Abdoulaye Yaqin la rek moom daal jublu ci leen du liggéeyal sëñ bi segg café di ko joxe ba fii ba fajar ba ci ataaya sax dañ ko cee boole moom daal bàyyiwuñu dara daal waaw lépp daal jublu ci liggéeyal Serigne Abdoulaye Yaqin rek muy ñuy ñaan nag mu gën a yokk bu baax a baax a baax a baax barke Baram Touba waaw yokku rek yokk ak ndam rek yokku ba yëg ko rek barke Serigne Abdoulaye Yaqin sëñ bi moom mën na lépp moom barab bi mën na lépp attan na lépp kon nag li fi waay fas rek daanaka moom da nga ko am waaw jërëjëf sëñ Bamba moom sëñ Abdoulaye waaw ah ñu ngi leen di siyaar leen di waa Touba Allemagne TV ndax seen taxawaay rafet na lool wax dëgg yàlla ndax bis bu toll nii maanaam bis bu mel nii maam yombul si jamono ji ñu toll nii waaw ndax boo xoolee sëñ Abdoulaye Yaqin Aidara maanaam garaatu Mahdi yu la ngànnaayoo maanaam boo xoolee sëñ Abdoulaye Yaqin maanaam li mu waxoon dafa leer dafa ne ba may njëkk ñëw si jamono maanaam maam yonent bi maam Ibrahima moo nekkoon sama jóoriñ kon moo ñëwaatee si jamono Ibrahima mooy nekk sama jóoriñ muy Cheikh Ibrahima Fall waaw moom da di yonent gu sotti kéemtaan boo xalaat yonent bi daan na ko def rek sëñ Abdoulaye Yaqin daan na ko def ak sëñ Touba waaw te séer ba daan na wax naan su ma soyoon de man li ma gën a bëgg Cees ay ne loolu am na ndax sëñ Abdoulaye Yaqin bokk na maam si kilifa yi nga xamante ne maam séer ba fonkoon na ko lool kon bis bi nekkul bis bu tuut bis bu rëy la
mbokku taalibe yi nag sëñ Ablaye Faye sëñ Jibi ak sëñ Abdoulahat mi ak Baye Joriñ mi ñu baax la ñoom ma bis bi sax amee ba tey chaque année lañ koy defee di segg café gi di ko joxe di ko benn tey tamit du njëkk si barab bi du la barab bi baatu laa ilaaha illallaah di fi jàng xasida yi xasida suñu jubaay bu baax a baax a baax ko yéen waa Touba Allemagne amuñu seen fay Touba Allemagne TV daal yokkute rek sa kaw sa kanam barke si maam Yakin tawfeex ak taysiir rek bëgg na si yéen bu baax a baax. jaa ngeen jëf murit kontaan nañ lool jërëjëf tur bi naka la ak. sa Ibrahima. waaw xanaa du ñàkkoon ngay wax ñaari béy door a wax say kii ci kàddu ci bis bi. waaw ñi ngi sant yàlla bu baax di ñaanal soxna Saybata moom Cheikh Abdoulaye Yakhine tawfeex ak gudd fan gu ànd ko wér jàmbaari maam Seera Fall bis bi lim lamboo daa bari moo tax bi nga ma laajee ma ne la sant Cheikh Ibra rek sant nañu yàlla nag ba na fi suñu borom teewlee tey ñu jox ñu fi suñu wàccuwaayu mat sëkk ndax bis bi li mu ëmb daa bari bis bi ëmb daa bari lool barke maam Seera Fall wallaay. waaw sa soppe yi nga xamante ni ñoo ngi lay teewlu xanaa di nga wax ñaari bayit bëggale leen ko ñi nga xamante ni ñoo ngi Allemagne ñi nekk bitim réew di la teewlu. hamdan li munsili dana wa daa'i wa munsili shifaa'i wa dawaa'i man amala ibaar bi dawaa'i li yadfa bi anil balaa'i summa ala man asma sa marat yabla bila butin wa faasa fil harat محمد طبيبنا الأكيم أزكى سلامي ربنا الكريم جارا مشيخ إبراهيم فال لامبو نغنيل بي بامباتال ليرال nga diina faal yaa kamal yàlla nga doole bërexi Cheikh Ibrahima Fall ëllëg la lépp leer nu xam la yow mal xiyaam ku dem xam ni Cheikh Ibrahima Fall mbër la Cheikh Ibrahima Fall yaa xam la Cheikh Bamba law ci lul maxfuus Fall njaga yow taloo noo Cheikh Ibrahima Fall yàlla la gërëm ca Xadim jiitu nga adama ki doom mbër mu la sóoru daa di lum jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall yaa defal Cheikh Abdoulaye Yakhine Diop déyal ko ca Cheikh Ibra yaay ke fias Cheikh Ibrahima Fall keroog bala Cheikh Bamba boole ak moom nga duy ko ba mu fees Cheikh Ibrahima Fall wallahi yow doon xëf Cheikh Ibrahima Fall am ngay ngërëm ci Yàlla ak yonen ba am ngay ngërëm ci Mustafa ak gaaye mu àndal jaaraama Cheikh Ibrahima Fall sëriñ soxna Saybata mi moo di Cheikh Abdoulaye Yakhine Diop Fall. jërëjëf macha allah di la ñaanal sama borom yokk la kattan waxal mbokki talibé nañu abonné ci seen télévision Touba Allemagne TV. waaw yéen sama soppe yi nga xam ne nii wala boog soppe Cheikh Ibrahima Fall yi yéen ñi nga xam yéenay dund Cheikh Ibrahima Fall wala ngeen di dund Cheikh Abdoulaye Yakhine na ngeen ma dimbali ngir jëmmi mu xadimatul am daa man Ibrahima maa ko wax ku ma seetaan xam nga ni seen bii maa ngi koy suivre te maa ngi ci kon na ngeen ci abonné képp ko ci abonné nag ma waxati ko sa aajo adduna da nga ko am aajo àllaaxira da nga ko am barke Cheikh Ibrahima Fall man Ibrahima maa ko wax bisimilah. macha allah sant nañu baax a baax gërëm la jërëjëf. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki tali bi ñu ngi leen di ziarat bu baax comme ni ñu leen ko waxee woon sànq ba tey ñu nekk ci bis bu tedd bis bu màgg bis bi nga xamante ni ñu ngi ciy fàttaliku jàmbaar ju màgg Cheikh Abdoulaye Yakhine di ñaan sama borom yokk ay leeram te tas ci barkeem waaye ñuy fi tam fii ci pàkk bi nga xamante ni buñ fi duggee war nañu fee dugg ndax ku dégg suñu tur di dégg Seydou Kara kër gi yaakaar naa koo xam Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci dëkk bi yaakaar naa fii nga ko xamee ñu fekk fi suñu jëwriñ Cheikh Baye Radial di ko ñaanal sama borom guddal fanam te wéral cëram di rafetlu itam ak bégte recevoir bi nga xamante ni nangul noonu ko di ñaan sama borom yu yokk ko kattan ci barkeb Xaadimu Rasuul di ko ziar rek ci bis bi di ko bàyyi mu présenté wu ak mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi koy teewlu. waaw tabaarkalla ñoo ngi leen di nangul ziar bi di ñaan itam suñu borom nangul lépp bismillah ni ngeen ko waxee rek fa tabaarkalla ñu itam ñu am mbégte lool di leen santit bu baax a baax ci ñëw gi ngeen ñëw ca li ko waral moo di rek xeñtu li waral bis bi waaw mu di Cheikh Abdoulaye Yakhine Cheikh Abdoulaye Yakhine nag buñ ko waxee day jëmm joo xam ni liñ ciy teg rek ci baatu Yakhine bi rek dafa am sabab Abdoulaye Yakhine sëñ Modou Kara mi nga xam ni fa tabarakallahu at bi fi la gane jamono bi mu ñëwee léegi rek dafay def seede su am solo seede si am na ci loo xam ne bi mu dikkee li ma ko gàttandoo da koo waxoon ci bis bi léegi boobaak léegi yaakaar naa ne bu nu xoolee diggante 82 ak léegi ñaata at la war a doon ab lim la booba la am lu mu waxoon doon ko seere suñ fa lu damaa xamul bay dee sax sori na la wala déet waaye moom bi sëñ Modou ñëwee rek dama ne bala ñoo wax dara moom laa koy dalale ab yaat yooyu da koo waxoon booba am lu mu doon firndeel ci diggante maamam ji nga xam ni mooy sëñ Babacar Ngom di borom ëtt bi ngeen ñëw ak
maamam ja Cheikh Abdoulahi al Yaqin mooy jëmu joo xam ni la mu ca wax rek moo am xam nga suñu borom alayhi salaatu wasalaam daa waxoon ni taarix day delloo si taarix ginnaaw junniy at taarix day di disuwaat Cheikh Abdoulahi al Yaqin maanaam day jëmu joo xam ne bi mu feeñee fa mu feeñee den ni ko fii feeña nga fi waaye nag doo fi soyee fi nga fenkee waaye boo doon jant doo fi soyee demal masrix nga jóge waaye demal maxrib liggéeyali ku ñuy wax Seyxul Xadim Abdul Xadim Seyxul Xadim nag bu nu ko waxee xam nga day jëmu joo xam ne tuddeewul boppam Xadim Rasul du Seyxul Xadim moom Abdul Xadim la Abdul Xadim nag day koo xam ni garaat la boo xam ne mooy mujjisaatu yonent bi mujj nga xam ne mooy war a wóotu yonent bi ci lépp loolu moo waraloon nag nitu yàlla yi daanañu gis ni Abdul Xadim ca pays ba ma nga fa waaye dañ ko daa dégg ndax booba la ko wër mu di ay nattu ñu bari nag gis nañ ne seen bët àgg na fa waaye la ko wër attan yan baa métti ba attanuñu ko waaye xamal na ni ka koy jël mooy doon Abdul Xadim sëriñ bi nag bëggoon na loolu moo taxoon muy ñaan sunu borom naa ko daal mënut a ñàkk ci li may ñaan daal nag ma ko may mooy ñaar rek laa bëgg mooy kaw ni yaa abdan su ma kaw ni yal Xadim yàlla li ma lay ñaan mooy naa nekk la ma gis ñu bind ko ci diwaan bind fa Abdul Xadim kooka laa bëgg a doon loolu daana ko ñaan ba nag bëgg gi mu bëgg yonante bi ba yonante bi xamal ko ne ko li yàlla bind ndax mahabba daa am solo bëgg gi mu bëgg yonante bi ba yonante bi xamal suñu borom ne ko day jaam bii ñuy wax Abdul Xadim day di Xaadimu Rasuul moo ma gën a bëgg ci li nga bind ba yàlla xamal ko loolu allamani bi annani ahabbu ilayhi min xayri wa man yuhabbu yàlla xamal na ma ni maa ko gën a bëgg ki mu gën a bëgg mooy rasulullah yi loolu nag moo tax mu daan wax ni mu daan wax ni man yàqudu ni xubbi ya xubbullaahi sama bëgg yi rasulullah moo may womat moo waral mu ni yàlla sa mayte nii xat an bi abdikal xadim man yow yàlla yaa ma tudde Abdul Xadim kon loolu mooy tur wi Abdullahi ji moo tax mu daal daraja woo loolu darajati kaw nii Abdullah sama daraja daal mooy ni ma nekk jaamu bi yàlla di liggéeyal yonent bi loolu nag la sëriñ Modou Kara bi mu ñëwee moom la doon firndeel ci wane ni jëmm ji nga xam ni moo doon Abdoulaye Cheikh Abdoulaye Yaqin mi bi mu ñëwee li mu doon firndeel ca Cheikh Ibrahima Fall daa ñëw ëndaale mbiram dem te maam Cheikh Fall mu signé sëriñ Modou Kara da ko gàttal moom noonu la ko waxee rek waaye loolu mooy seede mooy la si Abdoulaye maanaam ba mu jébbaloo maam Cheikh Fall dafa wax ne Abdoulaye te mu laaj ko lu tax a jébbalu mu ne ko ñett yi dara taxuma cee jébbalu jébbaluwuma ngir bëgg àjjana boo ëllëgee jébbaluwuma ngir ragal sawara ngir lu ma ca musal ca sama ñoñ ak ku ma dugal àjjana ak sama ñoñ jébbaluwuma it ngir bëgg mbooloo lii sama borom jox na ma ko ba noppi mu ne ko waaw loolu bëgg di jébbalu loolu tax a jébbalu nag mu ne ko bëgg a bokk rek ci góor yàlla ya mu ne ko góor yàlla yi bari wuñu de ñu koy tuddoo bari ñu waaye ñu néew lañu soo tuddee sëñ Bamba doo tudd keneen maanaam ba ko ne ko ci wéetal mu ne ko ba fu ngeen ma àggale loolaay war a làqu ga waaye ba mu jébbaloo rek maam Cheikh dafa la mu njëkk wax mooy dafa wax ni sama Abdou mii saawlo de ay diggam la ëndaale saawlo ay diggam la ëndaale kon kooku wane nañ rek maanaam bi muy ñëw daa am lu mu ëndaaleel boppam waaw loola moo ko boole ci kër Cheikh Ibra looloo tax ba mu jëwee ci gàttal fa la liggéeye ba am la mu am waaye li am solo moo di li suñu borom wax subhanahu wa taala ni wa man arada al axirata wa shaala saxiha wa huwa muminun fa ulaika kaana saxiihum maskura li am solo daal moo di suñu borom daa wax ni ku bëgg a am ëllëg ab cër bu ëllëgee da nga koy liggéeyal na nga koy liggéeyal nag li alquran wax mooy da ngay gëm yàlla di liggéey ba yàlla sant sa jëf bu yàlla sa gërëmee sa jëf nee na ba léegi danaa la cëral ci kenn du ko mën a faj ba ngay joxe sa ay cër te nag cër ba ma lay cëral sax fii lay tàmbalee waaye bu keroogee itam walal axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila ne nag àllaaxira fa la cër ya ëppee cee fa la ngeen lay ëpp lu ma la jox fii nag bu ëllëgee foofa day gën di fulandiku. gone yi ku ci am fukki at ak juróom may leen gone yi may gu gaaw bu neex yàlla gone yi góor yi ku ci am fukki at ak juróom ñett jàpp faw ay góorgóorlu leen may ko soxna ngir yàlla yonent ba góorgóorlu leen ci gone yi dugal leen gone yi néegi sëy yi ñu sëy bu neex yàlla may leen gone yi góor yi may leen ay soxna ku ci am fukki at ak juróom ñett jàpp ñaar fukki at may ko soxna gone yi jigéen yi ku ci am fukki at ak juróom may leen ko borom kër ngir yàlla yonent ba ku ci say farata mat delloo waatal buum ca boy ba
bu fekkee sa borom kër dafa maar di taali wala nga tàggoo moom sa it daf matt na wutaatal ak buum koo jox soo bopp ngir yàlla ay lañ leen góorgóorlu ngir yàlla yonent ba te jàng alxuraanul karim jàngal leen nit ñi alxuraan jàngal leen nit ñi alxuraan jàngal leen lislaam bu baax a baax a baax a baax a baax la yàlla bëggoon du ko bañ lam bañoon du ko bëgg abadan liimaan lislaam lihsaan hab li saadata daare ni fanu gudd wér ak yokku seey ci biir lislaam sax ci lu baax abadan allahumma ya rabbi aj'alna minhu sahihan mubinan daiman ila aljannati wa hab lana minhu khasiqan jadidan sadidan wa hab lahu min quwwatan bildanul mu'minan musliman wa muslimatun hasiqu dinullahi aminu dinu rasulillahi wa tabi'ul huda rabbi haddina wahum khat abika rabbi ya qabilu du'ai aqbal du'ai birahmatika ya arhamar rahimin ya rabbil alamin ya muhammad rasulullah mahdi abdullahi al yaqin yàlla ak sa barke karsona maam Bamba barke maam Cheikh Rafal barke xaadirullahi barke tijaanullahi barke laayenullahi barke muridullahi barke rijaalullahi wa nisaa'ul jannati barke lu yàlla bind te gërëm ko liimaan lislaam lihsaan habli saadata daarayni